asalaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bon sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant képp gi sénégalais di sant suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi di ko tàmbalee ci sëñ Muntaxa Basiru xalif général des mourides mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal sëñ Mbaye Mansour ak bépp xalifa bu nekk ci réew mi rek ñoo ngi lay ziar di ñaan suñu borom bàyyi leen fi te doole leen te kattala leen. tey nag ñu ñëw ci beneen sujet boo xam ni c'est toujours la jeunesse comme que ñun moom li ñu gën a amal solo suñu cible mooy la jeunesse sénégalaise la génération actuelle la génération du futur moo tax chaque fois suñu sujet day gën a dem ci li nga xam ne mooy ndaw ñi di wax rek ñu moytu te def ndànk ci les influenceurs muy ñi nga xam ne mooy les lobby xaalis bi yomb bi donc la facilité surtout la facilité te topp seen mag ñi nga xam ñoo fi nekkoon démb doon liggéey bu sell ba ñu arrivé au sommet li Pucca naan gars yi dañu ñëw rek yëg ascenseur wala ñu topp yëg escalier pour arriver au sommet mais nga ñëw rek yëg ascenseur pour arriver au sommet parce que am na lu xew donc li xew loolu nag moo jar a waxtaanee moo jar a xool lan moo tax ndax mun ñu comprendre bu njëkk ba da ngay génne ay cassette nga génne ay album génne 5 album ba 6 album doo mën a am oto doo mën a am kër doo mën a am lu bëri loo xam ne mu nga ci dund baa mu am nga baa mu satisfaire la mais tey da ngay gis tey benn single ngay génn comme léegi single moo xew avec l'avancée de la technologie fi technologie toll nga xam ne musique dafay yomb tellement tout est programmé donc benn single gi génne waxuma la single bi sax mais boo mënoon woy sax ñu ne waaw mais ñàkk mën woy bi nekk ci ndaw ñi dafa garaaw tellement mu nekk loo xam ni ñi nga xam ñoo ŋànk culture war nañ ci wax parce que musique industrie la dem nañ ba nga xam ni les Nigériens musique dafa bokk ci lay suqali seen réew. waaw néew ma nag ñu copier leen baa ñu roy leen ci ñoom ñuy doxee ndax dëkk bu nekk am nga ay réalité am nga ay valeur ak sa culture propre boo xam ne boo nga war a topp mais li gën a am solo moom mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk la culture sénégalaise ñu def ci liggéey bu am solo taxaw lan mooy musique lan mooy woy parce que gis na fi mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb waaw seen woy danaa yeete nan woy bu yeetewul diglewul ay naxaate la waaw woy bu diglewul yeetewul ay naxaate la moo tax tey ma seetlu tey jeunesse tey bi li ci ëpp la plupart xamuñu dara waaw xamuñu dara ils ne savent pas chanter xam nga tey facilité de la technologie ak accès aux instruments moo tax léegi ku jóg woya ku neex baat rek ne yow pour yow woykat nga non woy dafa am ay règles am ay réalité parce que mag ñi ñu bëri démb dañ doon jàng musique am na ñoo xam ne doon ak ñoom am na ñoo xam dañu bokk ci famille griot bokk ci kër njiwal nga xam dañuy nekk gune di ko nampaale ba mu màggale ko day nekk seen deret bokkul ak tey nag moom ñi fay woy donc danoon ba nga xam ne sax léegi dañuy xëccoo woy bi ak ñi ko moom même taasu bi ak tëgg sabar bi donc ma amoon ñu ko moomoon démb ñoo xam ni mooy askanu ngéwal waaw ñu moomoon yooyu ñoo ko moomoon mais musique bi léegi toll na foo xam ni dafa laaj jàngataat dafa laaj raxasaat dafa laaj ñu segaat ko ndëppal ko waaw ndax mi ngi yàqu daal man pour dire la vérité musique ko tey nu ma ko déglu te nag ma xamal leen dara de gis nga waykatu démb yi dañuy jàng alxuraan dañuy fees dell ak xam-xam xam lan la ñuy utiliser comme ay araf ci alxuraan mën ko dugal ci woy salimto suñu tubaab moo ko bind sëñ Fallou dégg naa ci mag ñi seen nett li ban ko sëñ Fallou tax ñu ko doon teg chaîne nationale ndax koom gi nga xam ni moom la doon jariñ Sénégal di ko indi koom moo sëñ Fallou ne ñu koy bamtu chaque midi Moussa jot ñu koy teg donc loolu mag ñi la woon démb mag ñi te salimto xalam la ko dégg da nga yaakaar ni way la nii rek mais sëñ Tuubaa moo ko bind.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bayit bii di salimtu min al a'daai turan ma altija li rabbi wa baabullahi lam yaku murtaja mi ngi nekk ci xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko def ci géej gi muy midaadi. bayit bi nag li muy tekki Sëriñ Tuubaa dafa wax ni salimtu mooy mucc naa min al a'daai ci mbooleem noon yi moo xam nooni tasawuf yi muy ñeent yooyu moo xam nooni jamonoom yi nga xamante ne ñoom la dajewoon lu ci mën a doon rek mucc na ci noonu yëpp waaye nag ma altija ànd ak nag ma wéeru li rabbi ci sama borom waaye nag wa baabullahi mu ne buntu yàlla bi nag lam yakumu tajaa musta tëju boo ko fëggee ni nga ko war a fëggee rek ñu ubbil la ko niñ la ko war a ubbile suñ borom wax ne wa kadhalika najzil muhsinin mu ne noonu nag ci laay fay ñi nga xamante ne ñooy rafetal nga xam ne liñ ci jubloo mooy ñu baax ñi fi jaaroon lépp yu baax yin defoon moom Sëñ Tuubaa bi mu defee lu tonn wala lu ko ëpp buntu yéen leen ubbiloon suñu borom ubbil na ko buntu yooyu bu ubbil ko yeneen i buntu sax yoo xam ne ubbil leen ko kon loolu mooy salimtu min al a'daa te nekk ci midaadi. donc pour wax rek mag ñi seen woy du woon ay caaxaan du woon valeur la ba pare nag dañu am personnalité mais léegi tey dafa ma seetlu loo xam ni du ma ci ñëwagum léegi damay xam ci kanam mais ma tegal leen rek magu démb yi ni doon wooyee ak ndaw tey ni ñuy wooyee donc pour ñu def benn jàngal rek après ñu ñëw nag la moo tax ma indi tey musique gu démb musique bu yeetewul yeddewul ay naxaate la waaw ay kii ko loolu baax na nag lislaam la lox de reen du fen xam nga clip yu njëkk yi da ngay xool clip yi rek doon jàngale clip yi doon jàngale par rapport ak ki nga xam ni mooy woykat bi wala ki nga xam ni mooy ay fecckatam wala ñi nga xam ni ñooy artistes acteurs yi nga xam ñoom lañu jël pour ñu tourner série bi dañ daa yiw dañ daa sol yëre yoo xam ni ku leen gis da leen di naw jox leen seen cër jox leen seen gëdd ak seen aq loolu c'est important mais tey dama seetlu loo xam ni man parfois am na clip yoo xam ne dama naan ana Sénéra ana ñi nga xam ne ñoo ŋànk le secteur de l'audiovisuel ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk war ci wax te waxuñ ci au lieu parfois ñuy taper sur la table ci chaîne privée yi il est préférable parfois tamit ñuy taper sur la table concernant les clips et les vidéos yi nga xam ne moom lañu véhiculer au Sénégal donc c'est important moo tax au début may leen il faut faire très attention ci tentative yi les lobbies et les influenceurs bàyyi leen xaalis argent facile c'est pas bon grimper et il faut marcher sur les escaliers au lieu de passer par l'ascenseur c'est important donc moo tax nga gis n'importe quoi gis naa fi dernière fois rek benn vidéo boo xam ni man sama frappé damay ñëw ci 2 vidéos rek ci benn extrait yu ndaw rek ngeen xool ko ci musique gu tey ci clip bu tey après on continue sunu vidéo peace and love ak Mef7 TV abonnez-vous likez commentez la vidéo te ngeen joxe seen gis-gis te ngeen dooleel ni pour qu'on puisse faire beaucoup plus de vidéos intéressantes jàpp ci combat bi jàpp ci liggéey bi kon ñu dem ci vidéo bi ñëwaat. abonné leen chaîne Mef7 TV. Mef7 TV. abonné leen chaîne Mef7 TV. waaw gis ngeen mooy li ma sànq rek donc foog yéen papa yi yéen yaay yi yéen ngi seetaan vidéo yi yéen ñi nga xam yaa leen diriger ce pays le Sénégal yéen ñi nga xam yaa leen kilifa diine yi
yéen ñi nga xam yaa leen kilifa aada yi ngeen ni bàyyi xel wala ñi leen jege xam naa am na kilifa dina yoo xam sax duñu faral di xool yenn télévision yi wala yenn vidéo yi mais ñi leen jege ne leen ni soufflé liy xew ci dëkk bi ndax ñu ci ar du ci wax dëkk baa ngi yàqu te ñi koy yàq seen i taalibe lan seen i ndongo lan ñoo xam dañu jébbalu ci yéen di leen wuyoo di leen safoo di leen tiitaroo donc moo tax c'est important ñu lay bàyyi xel ci ndaw ñooñu nga xam ni actuellement nii ni doxee dara rafetu ci dara rafetu ci am na actuellement ñoo xam ne ñoo téye musique sénégalaise bi ginnaaw ba fi Ndeer jàllee donc kii jàll fii nu mu tudd Fallou Dieng jaar fii ñu ay ndaanaan ñoom tamit boo vérifier seen i woy ay woy yu am solo la te daa yete ay textes yu riche la doon woy tey tamit am na jeune boo xam ñoo fi nekk muy ku mel ni Wally Seck wala Sidi Diop wala Pape Diouf ñoom ñoo nekk au sommet maanaam ci génération bees bi di leen bàyyiloo xel rek ne seen textes yi nañ ciy bàyyi xel ci ndaw ñi te xam ni ndaw ñi leen topp dafay bëri te ñoom dañu war a nekk ay instructeurs nekk ay maîtres wala ay professeurs ci ndaw ñoo xam ñoo leen topp ci seen i clip ci seen i woy ci lépp loo xam dañ koy def rek concernant la musique bi nga xam ne moo leen choisir comme métier pour jàngal leen woy te ay confirmer ma li may wax naa leen indi koo xam ni c'est à cause de lui ñu dund le mbalax c'est à cause parce que bien avant il y avait le salsa les musiques orientales mais tey ñoo ngi dund la musique mbalax à cause de lui donc ma tegal leen benn morceau boo xam ne rek du ma mës a sàppi morceau boobu du ma sàppi mukk gis nga woy amul rek ci musique bu neex amul rek ci texte bu riche mais li ëmb loolu yëpp mooy le central mooy ki nga xam ni moom mooy l'instrument principal mooy la voix c'est l'instrument principal de la musique moom mooy orienter la musique moo koy mooy génne harmonie mooy génne mélodie moo koy transformer moo koy dugal fii génn ko fii c'est la voix te loolu boo ko jàngul doo ko mës a mën déglu leen Mame Maty Stembe te sinon ñi nga xam ne nag mosuñu am habitude déglu seen anciens yi à part d'aujourd'hui dinañ dem ci net bi parce qu'il y a tout ngeen télécharger des vidéos yi nga xam ne ou bien des sons yi nga xam ni c'est des rétros ngeen déglu ko te jàngat la musique si vous n'avez pas les moyens d'aller dans les écoles des arts pour apprendre la musique ngeen dem jàng parce que avec l'internet tout est possible Youssou Ndour tout le temps. waaw ki la doon toppatoo soo mënee defal ko lépp lu baaxee si woo yow laa doon gis sama soxla yaa ma doon digal sama réew fàttewuma la nëbbatuma la man la seen doom fàttewuma la nëbbatuma la man la seen doom si panam bi mi dee soppanaale déglu fi si xam nga nag gis nga li nga xam ni xam nañ harmonie xam mélodie xam nga suñu fii woy fi dara ñun ay wolof lan woyul dara c'est pas des mots wala lu nu compose non c'est des mélodies ay harmonie kese la génnee par sa voix tey est-ce que gis ngeen booy bi woy di def genre tonalité yi ça n'existe pas amul moo tax ma ne il faut aller apprendre la musique donc dama def rek lu ñëwaat ci passage bi.
C'est pas pour rien nag ñu tuddee ko le roi di mbalax ah c'est pas pour rien donc am na lu tax. waaw kon boog ki la doon toppatoo soo mënee defal ko yow laa doon gis parce que woy boo ko déggee maam Marie Sène mooy maam ji nga xam ne moo yar Youssou Ndour Youssou Ndour ba moom rek la ak yaayam doon moom rek la ak papaam Iliman Ndour du ma sa woy mais da ko donn ci maam Marie Sène bi nga xam ne moo ko yar di maamam di gawlo foofu la yaroo moo tax mu doon aujourd'hui mu nekk parmi les plus grands wala sinon le plus grand artiste sénégalais le roi di mbalax mi nga xam ne moom moo créé la musique mbalax ba mu soog a ñëw y avait la salsa les number one y avait les baobab et d'autres groupes yoo xam ne ñoo fi nekkoon mais salsa rek la doon woy la musique cubaine mais bu ndee ba Sénégal am identité sur la musique c'est à cause du Youssou Ndour la mbalax moo tuddee ko le roi di mbalax mais moom def na li mu war a def ñi bokkal génération ku nekk def nga li nga war a def mais cette génération avec la modernité de la musique du showbiz dafa laaj ngeen jàngaat musique moderniser la tradition la musique mbalax ñu moderniser ko parce que parfois man su may déglu musique dama naan est-ce que kii woy c'est pas un ñak c'est pas un nigérian du nigérian wala un sud-africain parce que du ma identifié wu donc parce que dañu copier la musique d'autrui pour jël ko muy suñu moomeel bopp alors que Youssou Ndour deful loolu Youssou Ndour il est venu fekk fi dara loo xam ni moo fi nekkoon muy la salsa transformer ko créer la musique mbalax moo tax tey ku nekk boo jugee rek dem ba def musique nel jërëjëf Youssou Ndour néew ma nag dama koy valider que la musique baax na mais musique tamit bonul bu dee ñoo ngi koy utiliser comme ni ko mag ñi doon utiliser musique bonul et mën nañ ko utiliser de façon moderne et que mu servir ñu ku ci nekk ñun ñu mën ko jariñoo ci ay textes ci contenu ak ci ni ñu koy joxee les Sénégalais donc te en plus ngeen xoolaat seen vidéo yi nous sommes des Sénégalais duñu ay Américains duñu ay étrangers nous sommes des Sénégalais et ku ci nekk kër goo dugg am na course ba nat jullikaay kër goo dugg am na penku kër goo dugg am na jàkk donc ay musulmans lañ duñu ay animistes nekk ñoo xam ne gëm ñu dara ay athées donc parents yi am nañ ci responsabilité bu mag ndax ku sa doom génn ci télévision def clip boo xam ne safaanoo na ak suñu réalité war nga dox li nga xam ne moo dox sa ak bi nga xam ne moo dox sa diggante ak moom ngir jàppale ñi nga xam ni ñoo ŋànk diine ji ŋànk maanaam kilifa aada yi c'est important te lépp rek mu ngi jóge ci kër moo tax ma ne bu leen yàq suñu musique bi s'il vous plaît man je suis jeune te nag naa defal surprise naa leen wan ni que man dàqu leen ma woy maa leen dàq woy fuuf fit rek moo fi am da ngeen am fit rek def ay clip dem di génn ay produits single di génn télé yi xam nga naan diw ak diw mais mënu leen woy vous ne savez pas chanter allez-vous dem leen jàngi woy dem leen ngeen jàngi woy tooñu ma kenn nag prenez-le comme un conseil li may wax nii jàppale leen comme conseil parce que dama tàmbalee ci combaxtal nga ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon def lu baax ci musique ba tey seen génération mais il faut que ngeen xoolaat la façon dont bi ngeen defee vidéo bëgguma tooñ kenn je suis sénégalais je suis amoureux de ma patrie le Sénégal dama bëgg Sénégal man su ma seyoon Sénégal lépp lu baax fii la jógee waaw donc moo tax c'est important abonné leen ci chaîne bi ñi nga xam ne yaa leen soog a tombé samay vidéo ngeen like la vidéo le maximum parce que moo may dooleel mooy tax à chaque fois may am envie de faire des vidéos de plus di gën a gëstu di def loo xam ne day jariñ les Sénégalais
donc da ngeen di commenter les vidéos beaucoup de vues le maximum de vues donc parce que loolu rek moo may jox le courage faire le maximum pour servir mon peuple pour servir mon patrie le Sénégal ma patrie et la génération bi nga xam ne mooy ñëw ëllëg ñu mën a gis seen bopp ci li may def jërë ngeen jëf MEF7 TV. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.